kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. baax a baax jërëm di leen jaajëfal comme ni nga ko diggee daan leen ko defalee c'est que waxtu bu nekk ci ñi nga xam ne dañuy faj cosaan te nag ñu am fi Seydina Ousmane nar ma seq moom jotaay bu yaatu boo xam ne nekk leen nar nañoo faram fàccee li nga xam ne moom la indi Seydina Ousmane yor fii ay garab yu am solo yoo xamante nekk dañ ni njëriñal askan bi la loolu lii moo tax mu sabab mu daal di ñëw teew fii ngir seq ñun benn jotaay bu am solo ngir dimbali mbindeef yi dimbali tamit ñi nga xam ne ñu ngi daagwaale ay feebar yoo xam ni day daal di ñàkk jàngoro yu métti ñoom kon laataa ñuy sori wala ñuy présenté garab yi dañuy daal di jox Seydina Ousmane mu nuyoo su ko defee ñu daal di ñëw ci garab yi nga xam ni moom la Seydina Ousmane fas yéene jëflante ak nit ñi Seydina Ousmane bisimilah. aouzu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aouzu bika min hamasaati sayaatiin aouzu bika rabbi an yahduruni mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki doomu aadama yi fépp fu waaye nekk dañu seetaan ci biir réew ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen jaajëfal Cheikh Bassirou ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara di la jaajëfal baax waaye di ñaanal baax Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye noonu lañu ko ñaanalee suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Cheikh Mbacké ibnu Sëriñ Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal bépp xalifa diin ak bépp xalifa aada comme ni nga ko waxee nag tey ñu war a ñëw waxtaan lu jëm ci wàllum garab yi li tax nag ñu fas yéene ànd ak yéen mooy bëri na feebar yoo xam ne ni mi ngi dal askan wi te ñu bëri ñu ngi koy doxaale te xamuñ feebar yi mooy lan wala lan moo leen koy teg ak fan lañ mën a jaar ba saafara ko loolu gannaaw yàlla moo tax ñu teew fi incha allah fas yéene ci indi ay leeral dem soxna borom bi subhanahu wa taala. am na solo ñu njëkkante ak waxtu yi fàttali leen ki nga xam ne moom lañu dara tey nar a seq ak moom waxtaan muy Seydina Ousmane nekk fajkat bu mag fii ci réew mi ak bitim réew. kon Seydina Ousmane ko boo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom laataa ñuy dugg ci waxtaan bi mën ngaa def 77 913 86 77 913 86 wala nga def 77 861 53 25 Seydina Ousmane bitig bi ñu ngi tudd Xelcom xéewal Seydina Ousmane ñu ngi mel ni gis nañ fi quelques garab yoo xam ne nekk na yu am solo xam naa laataa ñuy sori dañ lay wax liggéey bi nga nekk yaa ngi Touba Ngiraneen fan nga nekk ci Touba Ngiraneen ñu daal di dugg ci li nga xam ni maa ngi fi téye benn garab boo xam ne yaa ngi ko tuddee góor fulla nga ñëw ci faram fàcce. waaw jërëjëf Cheikh Bassirou ñoo ngi dëkkee Touba Ngiraneen ci Poulaye Baye Diop yaakaar naa Tektal moom ñu bëri xam nañ ko li tax ñu doon defee dellusi rek mooy niñ ko junjee ci njëlbeen gi indi fi garab yu am solo yoo xam ne nii dafa jot nit ñu xam ko nekkul nag nit ñoo xam ne nii waxtu ne saa su ne dañuy dégg ci média yi wala leneen waaye dañoo bëgg leeral askan wi rek ne leen garab yi am na solo te yaakaar naa ñi koy jël ñoo koy partagé kenn ku ne da nga wax sa morom ne ko gis na fi lu baax kër gi boo xoolee mi ngi tudd Xelcom xéewal li waral mu tudd Xelcom xéewal dañu yaroo Xelcom ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke xéewal gi li waral ñu soog ko ci mooy garab yi dafa xéewale bëgg nañ fu waaye nekk am ko yombal lool incha allah rabbi moo waral ñu soog si xéewal gi garab gi ngay wax nag nga téye ko sa loxo ni ñu tuddee ko góor fulla garab gi lu tax ñu tuddee ko góor fulla mooy góor dafa war a am fulla ci biir këram daanaka ñaare bu manqué fulla ci biir këram day manqué lu bëree bëri li tax ñu tuddee ko loolu mooy sëy yu bëree bëri yi nga am problème ci biir kër yi la ko waral mooy kër gën a war a neexee dafa des ndax nit ki su fekkee ne mi ngi lekk yoo xam ne nii day jur ay feebar te moom kat jéema koo faj mën naa dem ba jur yeneen problème ñu baal ma ci kàddu gi bari na mbokk soxna yoo xam ne nii ñu ngi taxawaalu te am borom kër la ko sabab yëpp mooy seen borom kër lañu war a mën ci kër ga moom lañu mënut wala ñu ngi ñaan baat loolu lépp moo waral ñu liggéey garab gu am solo goo xam ne nii tuddee ko góor fulla garab gi nag day faj nekkul garab goo xam ne rek day maye kàttan nit ki su ko naanee bu jeexee jeex na déedéet ki ko utilisé day dem ba bàyyee jël garab gi ndax garab gi moom day traité ñun nekkul di liggéey garab yoo xam ne nii nit ki da koy naan may ko kàttan su jeexee jeex na soo boobaa kon du avantage doomu aadama ndax nit dafa mel ni maanaam oto ñaari saa yu taxee des ko war a raxas yóbbu ko ci kii laawe mu laawe ko raxas bu normal day woyofaat nekkaat en l'aise garab bi nag ki koy utiliser moom incha allah saa yu ko jëlee danañ ko wax ni mu ko war a jëfandikoo waaye yaakaar naa ñi ñuy seetaan te jël garab bi ñoom xam nañ garab bi li muy jariñ garab yi naturel la
Seydina Ousmane tey bu ñu bëggoon a xam garab gi lan nga ko liggéeyee lu mu doon ndax garab gi dafa mel ni li ma téye ne sunguf la muy xel ko ma xéewal góor fu la ji tey lan nga composé garab bi tey ba mën a faj ñi nga xam ni mooy tax ñoom fu la seen biir kër. waaw garab gi liñ ko liggéey danañ ko tënk rek waaye nekkul lu ñu leeral spécial ndax loolu suñu secret liggéey la garab bi mën nañoo wax daal garab bu naturel la xam nga li nga laaj sax lu am solo la parce que ñu bëri dañoo ragal sunguf sunguf dafa bëri ay matière dafa am sunguf boo xam ne nii xas la am sunguf boo xam ne nii ren la am na sunguf boo xam ne nii ay meññat lañ ko composé am na sunguf boo xam ne nii xob la kon kii faje ki wax ne mooy faje war na xamee sunguf yooyu mu mel ni xataay waxtu bi moo tax waaye war nañu dugg ci kii wuti garab yi nan la ko war a wutee est-ce que garab bi ngay jëndee bi ngay wuti garab bi am dégg ak bi amul dégg ñoo bokk nu ñu wutee wala bokkuñu est-ce que ñëpp mën a wuti garab wala déet est-ce que dafa am sax bis yoo war a wuti garab gi wala déet est-ce que yow boo ñëwee di liggéey garab gi fu la neex nga koy teg liggéey ko fu wala déet yooyu dafa am solo est-ce que sax kiy jaay garab ak ki ne mooy joxe garab ak kiy faj est-ce que ñoo bokk wala déet waaye foofu dañ ci parandoloo di wax ne ñun dañuy faj waaye borom bi subhanahu wa taala mooy wéral ndax amul kenn koo xam ne nii mën ngaa dogu ne force nga wér donte lu am na sax ci liggéey bi waaye nag borom bi subhanahu wa taala day dogal mbir yoo xam ne nii nit ki da nga sëgg foo xam ne nii nag mu ne déet fii moom doo fi am ndam ñu bàyyi ci xel bu baax bu fekkoon émission bi direct la yaakaar naa appel yi dina bëri wallaahi laxasim ñi ngi jëflanteel sax ñu ñàkk a gisante ñoo ëpp fuuf ñi ngi jëflante te ñuy gisante la waraloon mooy day dellu si njëlbeenu garab gi li la xel comme xéewal garab yi day xéewale am ci barab yu fasantikoo waaye garab bi daal nekk na garab boo xam ne kooku naan du la wàññi dara naturel la sunguf boo xam ne dañ koy lekk parce que sunguf yi li ma la wax léegi si njëlbeen gi xas duñ ko naan xas da nga koy xooj ci ndox soo ko xoojee ci ndox su amee 24 heures ndox moom yàbbi nga commencé naan garab gi su desee tuuti nga tur garambaay ga su dee itam ren c'est la même chose noonu waaye bu dee garab bi ñu composé lii loo ci maq lu bëri bëri moom du la wàññi dara te day rees te garab gi moom ku ne ko mën a jël muy góor fulu googu. ñu fàttali leen yéen a ngi ànd ak Seydina Ousmane nekk fële ci Ngiraneen Poulaye Baye Diop képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek wala nga dem ci moom da ngay woote ci 77 913 86 77 913 86 wala nga def 77 861 53 25 Serigne Seydina Ousmane nekk fële ci Ngiraneen Poulaye Baye Diop Seydina Ousmane ndax garab gi ñëpp ñoo ko mën a naan am déet ndax ban as nga am pour mën ko utiliser wala ku ci jot rek war nga ko mën a jëfandikoo. waaw jërëjëf Cheikh Basir ci laaj bu am solo boobu garab gi moom képp koo xam ne nii yaa ngi yéeg ak néew kattan sa bopp mën nga koo jëfandikoo ak as boo toll soo commencé soo tolloo ci mataam soxna rek mën nga koo jël imaa nag xar yu ndaw yoo xam ne sax amaguñ soxna ñu ngi toll foo xam ne nii di ñàkk yëg seen bopp la ko waral mooy fay seen bopp wala feebar yu ko waral benn ñàkk yëg sa bopp lu mel ni feebaru farorab dana ko waral lu mel ni ndoxu siti dana ko waral waaye itam lu mel ni yeneen mbir dana ko waral yenn feebar yi garab bi képp koo xam ne nii judda dabaanu la maanaam dañuy wax néew kàttan danga ko dana dab nga xam ne judduwaale ko incha allah saa yu jëlee garab gi ay fan yu néew da nga ci gis ak changement bu baax a baax xanaa di leeral ne doomu aadama yi li ñu bëgg mooy tout le temps ku leen di nax di jaar seen kaw jàll déedéet Seydina Ousmane ñëwul ngir loolu dafa bëgg ñëw ngir leeral askan wi ngir askan wi xam ni ñu war a doxee ci wàllum faju ndax garab yi nga xam ne yaa ngi koy jël yow mënoo dund fanweeri at wala juróom-benn fukki at wala juróom-ñaari fukki at feebar nga xëy ñun la ñaari fan ñetti fan feebar bi ñu dund ko ci yow te muy ay garab yoo xam ne nii da nga ko war di naan di ko tuur ndox ak a dem cabinet mu génn ci yow ndànk-ndànk képp ku la wax loolu da lay xëcc ngir nga ñëw man nag def ma loolu dama bëgg nit ñi xam garab gi mooy lan li tax nit ñi war a xam garab gi mooy garabu naturel la te yow mi koy jël yaay dem ba bàyyi ko jël garab gi su fekkoon ne dañ koo liggéey rek ngir ay fo wala yooyu déedéet duñ ñëw fii sax ci média yi nit ñi dañu gis di wane garab yi ndax nit ku ne dafa war a am loo jom defar loo xam ne nii baaxut nit ki li war a njëkk a bàyyi xel mooy borom bi subhanahu wa taala mi ko sàkk boole ko ak ñaari malaaka ñu koy wax xatib ak raqib nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko boole malaaka yooyu ànd ak moom fu mu jëm tout temps fi muy jëflante doomu aadama yi kon li muy jëflante doomu aadama yi waxtu wu ni war na ca mën a bàyyi xel bu baax ba di ko sellal garab yi daal nekkul garab yoo xam ne ni loraange la wala leneen garab yi njëriñ la mën nañu wax ne saa nafin ba dara leen moom la garab yu ànd njëriñ lu ànd rek lu àndul lor moom la waaye garab yi daal âge bi ko mën a jël mooy képp koo xam ne nii yaa ngi yëg ak feebar ci yow muy ak néew kàttan ak la ci ajo rek mën ko commencé jël xam naa
am na yoo xam ne nii nañ ko war a xóotal dëgg-dëgg du neex ci émission bi waaye incha allah ku ci jël rek boo ñëwee dana ci defal yeneen leeral yoo xam ne nii yaakaar naa dañ ci gis lu ko sa njort incha allah rabbi muy moom Golf la moom. yéen a ngi bàyyi xel seen émission fajum cosaan tey nag ñu feggoog Seydina Ousmane nekk fële ca Poulailler Baye Diop fële ca Ngiraneen ci Poulailler Baye Diop képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek mën ngaa def 77 913 86 77 913 86 wala nga def 77 861 53 25 Seydina Ousmane ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci yeneen régions yi département ñoom tey bu ñu bëggee garab gi nan lañu def ba jot ci. waaw jërëjëf Cheikh Basir ci laaj bu am solo boobu loolu lépp ñu ngi koy bàyyi xel ndax am nañ ndaw yoo xam ne nii ñoo ñu nekk fu mel ni Ndakaaru am na ñu fa nekkal muy Yoof Jàmmalaay ku mel ni sëñ Alhaaji Diop moom maa ngi fa fii ci Touba am na ñu fi nekkal soo demee ci kër sëñ Abaat gi da nga fekk ñu wax Serigne Cheikhouna Niang moom garab yi jàpp na foofu nga mën koo jot ci 77 412 46 25 incha allah boo ñu woowee ñun dana la mën a jox numéro ndax am na ñoo xam ne bëgguñu seen numéro di jàll en direct waaye daal lu ci mën a am représentant yi bëri nañu même marché Ocass am na ku ñu fa nekkal ku ñu wax Fallou Ba incha allah mooy itam dana ñëwaat ci numéro bi léegi yaatal ko incha allah rabbi ak yeneen ñoo xam ne ni sax ñi ngi waajee liggéey ak ñoom ñoo xam ne yaakaar naa seen numéro léegi mu jàll ci biir émission bi incha allah rabbi am na solo yéen a ngi seen émission fajum cosaan xam naa njëkkante ak waxtu bi génn ci garab googu nga xam ne moom la ñu wax Golf la Seydina Ousmane maa ngi waat ak beneen garab boo xam ne li lépp ci xel comme xéewal garab gaa ngi tudd Asrafil lan mooy activité ak li muy def ci doomu aadama bi. waaw garab boobu la ñuy wax Assafi moom garab la boo xam ne nii bu am njëriñ la day saafara garab yi li ci gën a neex mooy yow mi ko jël soo mënee lire français lu mu néew néew rek wala nga mën a liirlu incha allah da nga ci mën a am gindeeku ndax lépp dañ ko bind ci kaw. dañoo bind xel comme xéewal ci kaw Seydina Ousmane bu fekkee ne nit ki dafa feebar xam nga garab gi nga laaj man dama gëm ne képp koo xam ne ni am nga ab feebar mu dugg sama nopp bi yàlla dogal ma man ca dara te fajuma ko damay gëm ne soo faatoo man am naa ci responsable mag dama jàpp ne man am danaa ci bàkkaaru li tax ma wax loolu mooy nit ñi kii faje dafa war a yomb wartu jafe ci doomu aadama yi saa yooyu jafe ci doomu aadama yi nit dina ñëw bëgg laa gis am feebar boo xam ne nii jàpp na ne yàq ko war a teggil su boobaa soo ko jafelee ba loraa ngi judd ci rek jàppale yow yaa lor kooka ak ñeneen ñi aju ci moom ndax jàppale nit ku ne am na ñu boor ci ñoom benn nga xam ko wala nga ñàkk koo xam garab bi ñu tuddee Assafi mi ngi soigné lu jëm ci wàllum ndoxam siti doomu aadama bu fekku ne xam nañ lan mooy ndoxam siti Cheikh Basir yaakaar naa képp koy jox garab lépp ci garab yi rek da ngay wax soigné cité waaye dafa bëri nu manifesté ci doomu aadama yi bëri na ñoo xam ne nii seen biir day faral di gonfale di sol air di ballonné loolu la ñuy wax ballonnement su demee lu yàgg nag mooy génn ci biti ñu ko wax hémorroïde garab bi day saafara lu mel noonu waaye am na beneen bu ci gën a efficace waaye garab bi mu ngi soigné lu mel ni tànk yu métti koo xam ne ñaar da ngay faral di am problème ba solo sa tànk di métti loolu wala ngay faral di seere lu bëri wala yow da ngay dem sax ba say wee di yàqu nii wala sa yaram di faral di tàng wala yeneen yu ni mel day gis suñ mbokki soxna yi dañuy dem ba nga xam ne ni ñoom dañu am problème bu bopp ndax lan seen karaw gi day dagg day jënd produit bu ni di ko def seen bopp yi ngir ñu mën a am ak wér waaye saa yu karaw gi demee ba commencé jóg da ngay sentir ne yow karaw gi mi ngi dagg bu baax lan moo waral mooy dagg mooy fa ñu waroon a njëkkee dañ faa njëkkiwul mooy lan la Wolof Njaay di faral di wax naan bale biti bàyyi biir nit ki kon balaa faj biti biir la war a faj garab yi boo koy daan si biir lay raxas mboolem jàngoro yi nga xam ne nii ma ngi fi te garab gi war koo soigné moom lay faj moo tax nit ki su amee ndoxam siti karaw bopp yi dagg wala bët yi faral di xasan wala bët yi lëndëm ndeysaan léeg-léeg sax da ngay gis koo xam ne dañ koy yërëm day toxañ bët yi ba kaw gi nii day ñuul wala nga gis fu mu toll rek moom day mel noo xam ne nii dañ ko yërëm ci ni muy doxee mel ni am màgget te fekk demagul fenn la ko waral mooy lekk yenn lekk yi nga xam ne nii ñu ngi koy lekk muy joxe feebar te nit ki kat dana ko xaj ndax ñun doomu aadama yi li ci ëpp bala ñoo mën a faju rek danañ dem ba sentir na ñun kat mënatuñ wala tëri nañ baax garab bi day soigné lu mel koo xam ne nii yaramam day tàng wala muy faral di seere wala sax léeg-léeg muy xaw a néew kàttan xam nga néew kàttan suñ ci delloo dama naan la ndoxu si da koy waral àndaale da koy waral nit kiy fooyee boppam da koy waral garab bi nag bu fekkee ne ndoxu si la garab bi la jël nee naa la sànq nit ki lu am bu ñëwee incha allah rabbi mën naa am garab ndax garab bi benn traitement nga ci am comme benn mbuus bi. garab bi traitement bi 12 sasi la fukki sasi ak ñaar am na ñoo xam ne nag balañ fa àgg mboolem loo xam ne ni doon nañ ko yëg ci seen yaram dana wàcc waaye nit ki dafa war a def waxtu wu ne saa su ne muy bàyyi xel
lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam saa yu yëgee loo xam ne nii mu ngi koy yëg ci yaramam te daaw ko yëg kooku dafa war a jóg jéem a def li ñuy wax fagaru man di jël garab bi waaye garab bi moom benn sase rek mënutu faj nit ki waaye imaam bu ci jëlee xam nga nit ñi dañoo wuutee décret dafa am lu ñu wax ndoxam siti am lu ñu wax toppam siti am lu ñu wax toppam sët ndax xam nga ñett bi mooy lan. toppam siti ak toppam sët. waaw maanaam bi juddoo bi nga xam ne ci sa maam ko doonoo. ak bi nga xam ne xëy na yàgg na ci sa jëmm. loolu yi ndax garab gi mën na faram fàcce lépp ci traitement yi gaaw a gaaw. waaw boobu ndoxam siti mooy ki nga xam ne nii dafa juddu maam baayam amu ko yaayam amu ko maam amu ko. waaye lekk yi muy lekk. moo ko jox loolu la ñuy wax ndoxam siti. la ñuy wax toppam siti mooy ki nga xam ne nii da koo doon ci yaayam wala ci baayam comme ni nga ko waxee léegi. toppam sa nag mooy ki nga xam ne nii ci maam yi la bàyyeekoo moo ki nga xam ne nii daa am ndoxam siti lekk yi muy lekk jox ko bokkuñ li tax bokkuñ mooy kee dafa dem ba mel ni lu ñuy wax chronique kooku mooy gën a naqari faj ci ki nga xam ne nii moom da ko dab nga xam ne doon ko ci baay doon ko ci maam kooku mën na si jël ñett sasi wala ñeenti sasi mboolem lu mu daa yëg ci yaramam mu xeetu ndoxam siti mu wàññeeku ba mu yëg ne wàññeeku na waaye du tax mu saafara ko dana dolliwaat bu baax am na ñoo xam ne nii juróom-benn sachet dama la ci jël juróom-benn sachet nga xam soo boobaa ñoom dañ lay woo sax di sant naan la man de bëri na fu ma dem garab gi li ma ci yëg mosuma ko ci yëg wallaahi la asim bëri na fu nit dem foo xam ne ni war na ba sonn lépp day dellu ci base bi li ma la waxoon ci njëlbeen gi nee la doomu aadama yi dañoo bëgg ku leen nax bu fekkee ne nit ki da nga koy faj da nga koy teel a wax dëgg émission bi dañ ci jublul dëgg-dëgg lépp mooy doomu aadama yi gindee ko moo xam yow mi may seetaan dama laa doy nga ñëw ci man wala nga dem ci keneen waaye na nga xam li waral wér-gu-yaram doomu aadama war koo bàyyi xel saa yoo yëgee loo xam ne nii rek mi ngi sa yaram te daawoo ko yëg jugal nga saytu mooy rek nga dem ci médecin traditionnel wala nga dem ci médecin maanaam hôpital yi ñu saytu la su fekkee da nga dox ba am lu nekk sa tànk te daaw ci nekk sol nga daal pépp ceeb sax bu taqee sa tànk da nga ko yëg dégg bu la jëmee kasaale da nga koy saytu kon astama biir ak la ci aju nit ki su fekkee ne ndoxam si dem yàggul ci moom mën na see jël ñetti sachet ba ñeent yëg lu bëree bëri ci yaramam waaye dama naan ko topp ko ba nga xam ne nii yëgatoo mboolem luy métti sa yaram mu door ko mën a arrêté su fekkee nag ne bëriwaat na ñu ñuy woo sax ne damaa wecceeku garab gi doon na la ni ñu ko jëfandikoo am na ñu may seetaan yaakaar naa xam ne li may wax la ma leen la njëkk imposé mooy yow fan nga jëlee garab bi fan nga jëlee garab bi ndax nit ñi dañoo baaxoo saa yu ñu gisee garab bu baax di ko piraat saa yu ma la laaj ne la fan nga jëlee garab bi soo ma waxee ay pourcentage yi nga xam ne nii ñoo ma toogal ci biir réew mi ne barab sangam laa ko jëlee ma xam ne sama garab nga yor soo ne feneen laa ko jëlee ma ne la kan moo la jaay garab bi la may njëkk a def mooy bala ma laa wax dañ koy jëfandikoo topp sama liggéey bu fekkee dañ ko piraté ma xam su fekkee dafa am ku ko jënd ba pare di ko bëgg ko yaakaar di ko piraté di ñaar garab gi loolu lépp lu mat a saytu la ndax nit doo sonn ci xam-xam gëstu ko xam ci la nga ci war a xam ngir bëgg ci dimbale doomu aadama yi ñu koy yàqate loolu yaakaar naa kenn ku ne war nga koo bañ war nga koo moytu waaye buñ la waxee ne la wala buñ la laajee ne la fan nga ko jëlee nga ne man kat maa ngi ko jëlee ci kër Sëñ Abatou gi ci jumaa ji wala maa ngi ko jëlee marché Ocass ci farlu ba wala maa ngi ko jëlee Ndakaaru ci ku ñu wax Alhaaji Diop ma ne aha kii kat sama garab la jël léegi lan nga yëgoon ci sa yaram ba tax nga jël garab gi lan nga yëg ci sa yaram ba tax ngay jël garab xam nga léeg-léeg nit mën naa jël garab gi dégg ñu ne garab gi baax na rek fekk booba mi ngi yor lu mel ni hémorroïde war a jël garab hémorroïde mu dem jël garab goo xam ne wàllu kër gi ci lay dox xam nga bokkuñ su ko naanee ñaareel ñetti yoon di boppam ne mi yokk kàttan waaye hémorroïde ji dañul mu ne ah man kat kii ma joxoon garabu kàttan la ma jox fekk dafa leer loolu soo ne man kat damaa néew kàttan moo tax may jël garab gi man maa xam garab gi wala war a imposé man la jël garab sàngam nga jël garab googu man la nii ak nii ak nii nga koy jëfandikoo googu est-ce que garab gi su fekkee ne xale boo xam ne nii amugul ñetti at suñu ko jël waaw li tax mooy dosage bi dëgg lu du attan su fekkee nag dem na ba ndoxam siti mi sonal ko su boobaa bu ñëwee ñu defaat beneen dosage boo xam ne nii moom dana ko mën a utiliser te du bokk ak ka nga xam ne nii ñoo am 5 ans wala 7 ans wala 10 ans wala 30 ans di ko jël ndax nit ñi dañoo wuute ay degré te kenn ku ci ne war ngaa mën a xam la lay faj nga ci dox dama daa def ay émission si yeneen jotaay di si leeral yu mel noonu naan doomu aadama bi dafa war a njëkk a nekk médecin boppam njëkk muy am médecin nit ki dangaa war a xam soo feebaree nan ngay fajoo
soo demee ci aji faj ji ndax ki nga dem moom wax na la ci njëlbeen gi moom day joxe garab wala day faj wala day jaay garab ba léegi doomu aadama ñu bëri bëri xam muy ñooñu kii jaay garab moom nee naa la mooy représentant yi ñoom dañuy jaay mën na am sax ñoom xamuñ feebar yi waaye dañ leen faa tegal ay garab ñu koy wecceeku ngir mu gën a jàppane ci askan wi su fekkee ne yow da ngaa yor ñaar téeméer kese wala ñeent téeméer nga yor bëgg a paas ñëw ba Ngiraaneen Poulailler Badiou fekk ma fa wala nga fekk ma fa ñoom fa nekkal soo ñëwee xam nga ne doo yor ñeenti téeméer yu mat soo si bëggee ñaari garab su boobaa du sotti moo tax ñu fexe ba barab yu bëri bàyyi fay garab fu waay nekk soo wootee dama naan la fan nga nekk par exemple bu fekkee da nga ne ma maa ngi Mbàkke man la demal Bawol Média soo demee da nga fa mën a am soo ne maa ngi Daaru Xudoos man la demal ci kër si ndarabaat gi ci Seexuna Ñaŋ da nga fa am soo ne maa ngi Ndakaaru man la demal Yoof xëy na nag yeneen point waan sax ñu ngi koy bëgg waaye incha allah ñoo danañ fa àgg foo nekk rek dañ la laaj fan nga gën a jege lépp di bàyyi xel doomu aadama bi ndax àqandoo la àq dëkkandoo àq la te kenn ku ne jàppal na ñi nga dëkkal da ngaa am ci ñoom àq donte dëkk bi la donte koñ bi la donte réew mi la ndax yaa ngay liggéey garab yoo xam ne nii ñoom dañ ko soxla kon war ngaa xool kenn ku ne fa nga jàppale moo ko gën a jege nga mën faa sampa say ren ngir ñu mën faa dem nemmeeku garab yi waaye garab yi daal li tax ñu ne la xale bu amul ñetti at di ko jël fii ndoxum siti di mun bu sonal ko ñu liggéeyal ko yeneen garab yoo xam ne nii mën na ko jël ak kan moo ko war a jël muy jigéen ju tollu diggante. bëgg naa la ko laaj sax. fàttali numéro yi. waaw. waa mbokk yi yéen a ngi seen émission Fajum Cosaan ak Seydina Ousmane nekk fële ca Ngiraaneen Poulailler Badiou képp koo xam ne bëgg ngaa déggante ak Seydina Ousmane laataa ngay njëkk pour dem ci moom defal 77 913 86 77 913 90 wala nga def 77 861 53 25 mi ngi fii ci Ngiraaneen Poulailler Badiou moom Seydina Ousmane lan moo composé tey ndax li bien sunguf la ndax benn garab moo ko composé wala ay garab mu dajale pour composé ko doomu aadama mën ko utiliser. waaw garab bu ci ne ak lañ koy composé am na ci garab yoo xam ne boo ko jëlee ñaari garab ba ñett ñoo ko composé nu boo yoo xam ne boo ko jëlee ñeent ba juróom. ak yoo xam ne siti bi ñetti garab ba ñeent moo ko composé. mën na ñoo wax ne juróom-ñaari garab yu bokk ñoo ko composé ak ay tur yàlla yoo xam ne nii moom lañ ko mooñaale su fekkoon ne garab gi nit ki da yaa gën a jël lu yomb la. tey mën ngaa ñëw nga ne ma man kat dama am ballonnement ma yëkkati garab gi jox la ko nga dem mu baax ci yow lool ku mel ni Masamba moo itam am ballonnement waaye yëmut ci ballonnement kese am na leneen lu ko métti loo xam ne nii moo waral ballonnement ba xam nga ballonnement boo xoolee day manifester noo xam ne nii nit ki da ko war a xam li tax mu war ko xam mooy day jooy ci biiram damaa wax ne bépp feebar boo gis balaa sonal doomu aadama bi dafa nekk di manifester misaal bi mooy mboolem ñoo fi gis ñuy manifester du xeex wala ñuy toj di yàqate am na lu leen méttoon ci suuf dañ koo mënuñ koo muñ la ñuy négocier mënutu fexe ba sotti ñu jóg di manifester su dee ba ëppi loxo rek ñu commencé yàq feebar noonu la mel ci doomu aadama su nekk ci doomu aadama dafa war a jóg xam feebar mooy lan su ko xamul mu dem laajte ko Alxuraan boo ci dellu doon la fas yàlla si kër in ko laajte la moom kon doomu aadama bu ko waxee rek bàyyiwul dara kenn ku ne la nga nekk ci xamoo si demal laaj ka xam wax la su mu ñëwoon tey rek fekk la nga nekk sa machine di liggéey ma ñëw bëgg laa dagg sa liggéey jël micro bi commencé wax du sotti am na bouton booy daal mu ne kat ci taxaw damay kurti ba sonn du dem la waraloon mooy lan sama xam-xam da ci màccut mu bëggoon ci wane xam-xam yow mais soo ñëwoon jël garab gis ku nii rek bëgg koo liggéey il faut nga xam li nga ko composé mooy tax nga mën koo liggéey loolu moo waral Alxuraan ne ñi xamut nañ laaj ñi xam kon ñi xamut te feebar dal leen dañoo war a dem ci ñi xam ñu fañ leen ñi xam nag dañ seen xam-xam boobu dañ cee war a def la ñuy wax tawit wiital ci yàlla bu baax xam ne borom bi subhaanahu wa taala da leen koo dénk ngir ñu si dimbale doomu aadama waaye nekku rek ne dañ cee war de santas doomu aadama maanaam di ci laaj xaalis boo xam ne ni kenn xamul fu mu jëm loolu dafa war a xewi te feebar nee naa la léegi ni mu manifesto bay sonal doomu aadama saa yu feebaree lu néew rek dana ko santé ci yaramam boobu la war a jóg waaye wurtu bàyyi ba feebar bi ëpp ak doole nga xam ne bu ci waroon ñàkk benn junni danañ dem ba ñàkk ci 300 000 wala 400 000 wala ay 500 000 ba pare dana ñàkk temps ñàkk xaalisam kon loolu doomu aadama ko war a moytu waaye garab bi daal composant yi mi ngi agi si ñun garab bi dañ koy liggéey su fekkee sax dañ ko war a liggéey mu manqué benn garab boo xam ne dafa manqué garab bu dañuy jaral mu manqué carrément
ba nga xam ne amul duñ ko liggéey waaye bëgg joxe ay garab du tax moom ñu liggéey loo xam ne baaxul. mbokk yi yéen a ngi seen émission fajum cosaan tey ñu fekk ak Seydina Ousmane nekk fii ci Touba diwaanu Nguiranéne Poulaye Baye Diop képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek mën nga def 77 913 86 77 913 86 wala nga def 77 861 53 28 Seydina Ousmane waxtu wa xocc na jëm ci jeex tey lan ngay tàggoog mbokk yi nga xam ni ñoo lay seetaan jamono bi tembe ak di la bàyyi xel tey bu ñu bëggee ci garab yi ak fu ñu mën a dem fekk fa sa représentant. waaw jërëjëf Cheikh Basir ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaar di la jaajëfalaat di la sant baax ak suñ technicien bu baax bi suñ mu jóg ñu ngi koy jaajëfal baax garab yi daal bëgg nañ nit ñi néew bañ nekkoon ñu bàyyi ci xel yow mi may déglu jàpp nga ne dara dul jëlal numéro bi garde saa yoo yëgee loo xam ne nii kat dégg nga ko ci émission bi nga woote leerlu bëri na ñoo xam ne la leen daal buñ mu wooyee dama la li ma la waxoon ci njëlbeen dama leen wax ne lan moo la daal su fekkee sax loo xam ne lu jëm ci wàllum rab wala lu jëm ci wàllum tëju rek xam nga war nañ ci dugg sax waaye comme waxtu bi dañoo waxaat xam naa ne dañ koy yemale foofu rek waaye daal li ñu baax askan mooy numéro yi boo ko gardé doo réer numéro dafa mel ni ki jël aw yoon jëm ci dëkk saa yoo bàyyi yoon wa da nga réer te ku réer da nga laaj ku laaj ci gindeeku ku réer laaj nag doo jóg ci réer mukk ñoo ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne garab yi mën nañ ko amee ci barab yu bëree bëri mën nañ ko amee ci Baol Média boo demee fële ci Mbàkke incha allah wala boo ñëwee fii ci Mbàkke sax lay wax mën nga ko fa am boo demee ci kër Sëñ Ndamata gi si jumaa ji incha allah rabbi mën nga ko am ci sëriñ Seexuna Ñang waaye itam boo demee fële ca Bakel ba léegi incha allah rabbi mën nga ko fa am ndax dañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne nii ñooy soxla garab yi soo demee jëm ci Ndakaaru mën nga ko am su dee man mi nga bëgg a jokkal incha allah moo xam say mbir bopp sax leen loolu ci lënd rek boo ñu di wooye incha allah dana leen ci defal yeneen leeral bu soobee borom bi subhanahu wa taala muy numéro yi nga xam ne nii boobu léegi yaa ngi koy baamtu yaakaar naa ne kenn ku ne war nga ko mën a am. waaw incha allah dañ ciy faral di yëngatu ndax li waral ñu si yëngatu mooy bari waa na koo xam ne ni am na feebar yu ko dal du xam lan la su fekkee ne da nga jàpp ne ndox mi si di kese mooy feebar booba nga koy joxe garab te fekk doonu ko yaa ngi koy lor kon day delluwaat ci li ñu doon wax bokk na ci li ñu gën a dugal ci faj mi mooy bëri na ñu am yaakaar ci ñun ndeysaan benn mbokkam taalibe bi dafa mos a ñëw ci man ne ma Seydina Ousmane sama ndigg day métti bëggoon ko ma ci dimbale ma ne ko yàgg na ci mun ma xaw na am ñeenti weer ma ne ko loolu wax dëgg yàlla taxul suñu xam-xam màcc mu ne dégg ma ci dimbale ma ne ko suñu xam-xam màcc fekk booba commencé guñ liggéey bi mun ma wallaahi da maa bëgg di dimbale rek waaye mënoo samaam nekkoon ci ak yeneen kilifa yoo xam ne la ci nga yaroo ci keppaaru Sëriñ Saaliw ba pare nekk ni naan xamuma dara ne boo jëloon sa loxo sax teg ko sama kaw ñaanal man gëm naa ne dana ànd ma ne ko waaw ngir jëmmi Sëriñ Saaliw yi nga wax de danañ la ñaanal waaye nag commencé guñ ko ñu bëri ci lañ commencé am ci ñun yaakaar moo waral ñu gën a gëstuwaat xam-xam bu jëm ci wàllum ñaam ak wàllum garab yi waaye lépp loo xam ne tam doomu aadama mu ñu koy diis te mënuñ ko ñun dañ naan la mënuñ ko duñ jël engagement boo xam ne mukk naa ne la mën nañ ko te mënuñ ko la ko waral mooy lan doomu aadama bi saa yu la seetaanee ba jël sa numéro wala nga ne ko mën naa naa nga mu ñëw mënoo ko itam day dem ne Seydina Ousmane mënoon naa nee noonu mën na loolu lan moo ko jàll liggéey bi la sëñ Tuubaa waxee dañoo war a jaamu yàlla ba mel ni suba dañu faar waaye liggéey ba mel ni duñ fa mës a jógee te ñun loolu dañ koy bàyyi xel ndax bu fekkee dañoo yore ci keppaar Sëriñ Saliou Mbacke mu daa tërbiya di yar ci dongee noo xam ne da ngay dem ci waañ di togg di xëy di liggéey ak yeneen yu ni mel yaakaar naa boo ñëwee ci adduna bi am na neneen beneen comportement boo xam ne nii war nga koo mën a yor di ko dundee ak doomu aadama yi ba doo leen sonal ci lenn ndax Sëriñ Saliou saa yu daa sonal doomu aadama rek ci njëriñam ci la koy sonal ñun tam tànk yore incha allah rabbi lañ fas yéene jaar di wax ne yow ma nga xam ne ni sax boo duggee suñu compte Facebook boo defee Ousmane Soro rek incha allah yaakaar naa boo defee visite da nga fa fekk suñu garab wala suñu contact incha allah ngir gën a mën a jàppale liggéey bi waaye daal xam naa ne Olof Njaay day faral di wax ne li duuf ci nag wi xajut ci cin li mu ne déedéet li duufandoo ci nag wi xajandoo wu ci cin li waaye xaj na ci cin li saa yoo toggee yàq mën ngaa toggaat yàq kon xam naa ne mu mel ni foofu la ñuy tàggatoo di santaat bu baax sëñ Bassirou ñoo ngi lay sant baax di la gërëm sëñ Modou Diop ñoo ngi lay sant baax di la gërëm di baalu àq mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu xam di wax rek ne émission bi li ci jublu lépp mooy leeral doomu aadama yi ne ku ci wér ku ne da nga war a jóg tam ci ñi nga am ci ñoom yaakaar nga sàkku fa ak wér ba keroog borom bi subhanahu wa taala di ko dogal ñoo ngi santaat bu baax ak gërëm mboolem ku ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. am na solo mbokk yi yéen a ngi seen émission fajum cosaan ak Seydina Ousmane mu fekkoon ko Moustapha Bassirou Gningue
képp koo xam ne rek bëgg ngaa gis Seydina Ousmane da nga dem fële ca Ngiraneen Poulaye Baye Diop wala nga woo ko ci 77 913 86 77 913 86 wala 77 861 53 25 77 861 53 25 loolu yi moo nekk numéro téléphone am yoo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane doon fajkatu cosaan bu mag doon am garab yu am solo yu leen doon représenté kon mbokk yi ñu ngi leen dox dig daje ba beneen jëmi jamono asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jaa ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey